bismillahi irrahmani irrahim alif laam miim yàlla moo xam lu mu ci nam allahu aalamu bi muraadihi loolu mooy mazhabu salafi saalih ci fawaatixu suwar yëpp alif laam miim xaamiim qaaf dalika alkitaabu boobu leen téere yonent bi di jàng alayhi salaatu wasalaam te moo di alquran laa rayba fiihi sikki sàkka nekku ci hudan lil muttaqin ak gindee la luy gindi la lil muttaqin ñeel ñi nga xam ni ñooy mujj nekk ci taqwa li dallina assaa'irina li taqwa baada dalala ña sànku woon te nar a mujj ci taqwa ñooñu la alquran di gindi si te mooy jële leen ci dalal andi leen ci taqwa taqwa nag fa muy amee tawxid moo mën a ànd ak taqwa alladina yuminuuna bilxaybi ña nga xam ni ñaan ñoo di muttaqin alladina yuminuuna bilxaybi ña nga xam ni dañuy gëm yàlla gëm xabaari yàlla ak yeneen te janloowu ñoom moom iman bilxaybi kon mooy cosaanu diine yàlla koo xam ne lu mu gisul dégg ko xoolul teg ca bëtam làmbul daj ko rek du ko mën a gëm kooku mënula doon kuy amee diine yàlla ndax iman bil xaybi gëm li nga gisul ngir dëggu ki la ko wax dégg nga ak xel gi ko xel nangu loolu cosaanu mooy cosaanu diine yàlla yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata te ñuy taxawal julli ba ñu gëmee xaybu ñu nangoo jëfandikoo sharia bi nga xam ne digal laa ngi leen jóge ci xayb mooy wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun te ñuy dépensé ci li nu leen wërsëgale ci alal li ci def yi yàlla waral ci alal muy asaka muy leneen ak yi ci war ak ay coobarewu yi ci war ci dimbalee miskin ak yooyu loolu lépp dugg na ci infaaq mimma razaqnaahum walladina yuminuuna bima unzila ilayka ak ñi nga xam ne danañu gëm alquran ji ñu wàccee ci yow wa ma unzila min qablika ak la ñu wàccee la la jëkkoon wa yuqimuuna salaata te ñuy taxawal julli di ko jox àqam yamu laaj amma julli iqaamatu salaati moo gën a mat adaau salaati dong adaau salaati manees na ko def te iqaamatu salaati defoo ndax jubal julli xocc mooy mboolem aqama ki sartam nga matal ko wa mimma razaqnaahum yunfiquuna te ñuy dépensé ci li leen yàlla wërsëgale ci topp yàlla walladina yuminuuna bima unzila ilayka ñi nga xam ne dañuy gëm alquran ji yàlla wàccee ci yow muhammad alayhi salaatu wassalaam wa ma unzila min qablika ak la ñu wàccee woon la jëkk ba nga dikkat ci àddina naka tawraata ki linjiil ak yeneen téere yu yàlla masa wàcce wa bil axirati hum yuqinuuna te fekkit ñoom wa hum yuqinuuna ñuy wóolu lañu bil axirati ci dikkug alaxira gëm nañu ko gëm gu yegg ci yaqin amuñ ca lu ñuy sikki sàkk ñemel noonu ulaika ñoom ñi mel sifa yooyu day ala hudan min rabbihim ñoom ñoo nekk ci gindiku gu jóge ci seen borom waaye ku melul noonu mënula am gindiku gu jóge ci borom looloo tax mu def ko ismul isaara ulaika joxañ googu mu ni ñooñu leen aywa maanaam ñu mel noonu ma wax dong ñoo mën a nekk ala hudan min rabbi loolu mu andi ismul isaara ulaika wa ulaika te ñooñu dong humul muflixoona ku dul ñoom bokkul ci muflixoon ñooñu dong ñooy ña gañ aljanna ak gañ mucc ci safar inna alladina kafaru ñi nga xam ne dañoo weddi ni ki abu jahal abu lahab ak ñu deme na ñoom sawaun alayhim lu yam ci ñoom la moos a anzartahum est ce que waar nga leen woo leen ci diina am lam tunzirhum wala waaroo leen mooyam laa yuminuuna duñu gëm sawaun boog inzaaruhum wa adamu inzaari woo leen ak bañ a woo waar leen ak bañ leen lu tax xatama allahu ala qulubihim yàlla moo tëj seeni xol
dana dara ci leeru diine mënu ko dugg wenn yu mu mënu ko dugg wa ala sam'ihim moo tëj seeni dégg duñu déggu nangu wa ala absaarihim nekk na ca seen bët ya gishaawatun ak muuraay xeetu muuraay bu yéeme te moo di gitaau taami an dikrillahi googu muuraay nawun garibun la min anwaai algishawaat moo tax mu tanwiin ko tanwiinu ibham googu gishaawatun beneen xeetu muuraay bu bokkut ak yi ñu daan miin mooy lan muuraayu gumbaloo googu bañ a gis dëggu yàlla bi xeetu muuraay la boo xam ne xarib la bokkut ak gi nit ñi miinoon mu nakiraal ko googu tënkiir wa ala absaarihim gishaawatun nawun min algishawaati xarib wa lahum ñeel na leen azaabun mbugal azimun mu foor mu sax faw nee na nag ci munaafiqiin yi nag saar wi moom naka mu ubbi bopp saar wi tàmbali wax ci munaafiqiin ndax saaru madina la te boobu ñi ko séq ñi fa nekk ci nooni lislaam mooy munaafiqiin yi amaana yahud yi ak ñi tuddooni ci jullit ñi lañu ngir ragal a feeñ te ay yéefar lañu ñoo tudd munaafiqiin moo tax ñooñu ñëpp seen wax nag teel naa dikk ci saar wi mu jëkkee munaafiqiin yi ndax ñoom ñoo gën a tar lor sax ci jullit ndax noon boo xam ne dafa dugg ci sa biir xàmmiwoo ko moo gën a lore noon bi nga xam ne teel nga koo xam ndax la nga koy mën a wattandiko doo ko mën a wattandikoo noon bi nga xamul ni noon la yaa ngi jàpp ne xarit la kon nag moo di munaafiqiin moom it la jëkk a tudd wa min annaasi am na ci nit ñi man yaquulu kuy wax naan du kenn nit waaye man nag xam ngeen ni mawsuul mushtarak la kenn ak mbooloog lu dul kenn lu góor ak lu jigéen ak ñooyam ci man damir ja nga cay delloo man nay damiru mufrad ngir sàmmonteeg lafzu man na itam di damiru mbooloo ngir sàmmonteeg maanaama niki tey lastu mimman yakiu aw yastakinnuuna ida kaafaxathu xaylul aadi lastu mimman yakiu aw yastakinnuuna seetal lastu mimman yakiu booluma ci koo xam ne day arrière dellu gannaaw ngir ragal yakiu huwa rek la nëbbu mu dellu ci man kooku lafz bee tax de teewul mbooloo la ci juble luy dalil ba mu ne aw yastakinnuuna wala ñuy làqatu léegi damiru mbooloo ngoog te lépp ci man la dellu bu njëkk bi bi itibaari lafzihi bu ñaareel bi itibaari maanaahu noonu la loolu moo di yoon wu dagan ci arab yi bu ko teewul sax mu mën a dellu seeti sàmmonteeg lafz ba yoon wu mujj ba tey ni mu def ida kaafaxathu hu ji ma ngi dellooti ci man ni ci damiru yaqulu delloo woon damiru yastakinnuuna ci seen diggante doon damiru mbooloon pour sàmmonteeg maanaam man yaqulu kon li ñuy wax daal wa min annaasi am na ci man yaqulu kuy wax naan kuy wax ji bu mu tax nga dafa génn nit rek la bu la neexee firi ko man yaqulu ñuy wax naan amanna billahi gëm nanu yàlla wa bil yawmil axiri gëm nanu bés bu mujj fi ndax gëm nanu ne dekki am na yawmul axir mooy yawmal qiyaam soo ne daarul axirati mooy yawmul axir wala yawmul axir wala yawmul qiyaamati ak yeneen tur yu dul jeex yépp benn bis bee maanaam tur la ci kër gu mujj googu nga xam ne mooy daarul jazaa'i kër ga ñuy fayee jëf yi yu baax ak yu bon kooku mooy yawmul axir mooy yawmul qiyaama am na yeneeni tur ndaxte kasratul asmaai tadullu ala sharafil musamma bari tur day tegtale fooru boroom tur yi su fekkee ni ci yiw la foor ga mooy bari ki sharaf ba su dee safaan itam targa moo tax safaraat bari tur dégg nga taxawuk saa bari tur fa ida jaati saaxatu fa ida jaati tammatu lkubra alqaariatu alxaaqatu yooyu yëpp kat tur yu bare yi li cheyin waxid moo di taxawu saa
man yaqulu amanna billahi wa bil yawmi al axir ñu koy wax te kat wa maa hum bi muminin ñoom day doonuñu ñu gëm waxul sax walam yuminoo te gëmuñu ndax kon wax ci du foore nii mu foore wa maa hum bi muminin doonul li ñoom ñuy gëm lañu seen melo dàqonte naag melow ngëm wa maa hum bi muminin li ñu nekk kay yuxaadicuuna allaha dañuy jéem nu ñu naxe yàlla fal muxaadaatu laysa ala baabiha ndax mooy ku nekk di ñu ko def xidaa kon nag loolu mufaala ji xeetu mushakala la ñoom ñooy jéem a def xidaa yàlla di leen faye payinu muxaadi wa maa yaxdacuuna waaye da duñu nax illa anfusahum te dañu doon jéem a nax yàlla walladina amanu ci bi ñu dee feeñal lu bokk teg li ci seen biir ngir bëgg rek attee addina yii di daw ci ku kéefaram feeñ ñu bañ leen ko doxal ci seen kaw wa maa yash'uruuna te duñu yëg ni nag musibam xidaa yooyu ci seen kaw la jëm fi qulubihim marad ñooñu feebara ne ci seen xol jan feebar sikk sàkk ak nifaaq kooku feebaru xol la moo yées ci feebaru xol yi ndax daf koy faiblesal ni ki feebar di faiblese yaramu malade bi ba mujj xëy na dootu mën dox fa zaadahum allahu maradan yàlla yokkati leen feebaru xol ci li muy wàccee ci alquran ji ñu di ko weddi waxtu wu alquran wàccee ñu weddi loola doon beneen jusul kufri bu yokk ci seen kufri bu jëkk moo tax fa zaadahum allahu maradan wa lahum adabun alimun am na mbugal mu màgg mu ñu leen dencal bi ma kaanu yaksibuuna ci sababu la ñu nekkoon di fen am na njàng yu kaddibuuna yaksibuuna mooy qiraatu naafi aywa di riwaayatu warshin wa qaaluuna maan aywa waaye bi ma kaanu yaksibuun itam qiraa la moo di qiraatu xafs an aasim wa ida qiila lahum bu ñu leen ne ñoom munaafiq yooyu laa tufsidu fi l ard bàyyi leen bu leen di continuer di yàq ci suuf si yàq mooy lan kéefër ak di gàllankoor ku bëgg a dugg ci diine ji qaalu ñu ne innama naxnu muslixuun nun dañuy defar rek jarul mu gis sonneeg ñun nun dañuy defar rek fii maqaam bi xëy na sax muqtada zaahir bi kon dañuy jéem a min dañu waroon wax ni maa naxnu illa muslixuun waaye doyloo nañu innama naxnu muslixuuna ngir woote ne ñun ku ñu gis sax xam ne muslix la soxlawul ñuy jéem a miin naan bunu mufsid bunu dara lu muslix jaru ko ni ki ko doon du bàyyi sa yu bari ngay def nga ne ko man day yu baax rek laay def waaye te du la jaral ni ko defuma lenn lu bon ndaxte dafa woote ni islaaxam bi lu feeñ la jarul mu di ci sonnat di ko jéem a saxal yàlla moo tax yàlla tontu leen ci seen woote islaax boobu ni alaa innahum wër na ni ñoom dong sax ñooy ñay yàq daanaka amul ku yàq bu toll seen yàq walakin laa yash'uruun waaye nag bu ñu yëg loolu wa idaa qiila lahum bu ñu leen ne aminu kama amana naas gëm leen ni saxaaba yi yonent bi radiyallahu anhum ni mu gëmee leen noonu toppe noonu nangoo noonu xaalu ñu ne anu'minu kama amana sufaha ñu dañoo am benn xel danañu gëm ni sufaha yu xamul dara juhaal yi gëme loolu ko am xam ne noonu doo ko def ñoom dañoo xamul maanaam du def comme yi ñu def yàlla di leen tontu ni ala innahum humu sufaha ay wóor na ni ñoom doo ngay sufaha de safi mooy koo xam ne kàmbu safaraa ngi fi kanamam mu xatari ni ca lay dem borom xel ya di ko tere ni ko bul alak sa bopp kaay muy xëccoog ñoom ni leen dëggee na dof moom moomee dong mooy ka dof walakin laa yaalamuuna waaye duñ ko xam de te dund ci kéefar mooy nekk fi peggu kàmbu safara benn nga arrière jóge ci kéefar ga wala kàmb gi dana masa màbb jëmm jooju daanu ci kàmb wa ida laqu alladina amanu waxtu wu ñu dajee ak ñi gëm yàlla ak yonent bi qaalu ñu wax naan aman naa gëm nanu ngir bañ a feeñ munaafiq lañu wa ida xalaw
bu ñu wéetee dellu ila shayatinihim jëm ci seen seytaane ya te mooy ru'asaa'u nifaaq ni ka Abdullahi ibnu Ubay wa adrabi qaalu ñu ni inna ma'akum mustahzi'un inna ma'akum mun kat xam leen ni noo ngi ànd ak yéen ci diine bu leen defe lii ngeen gis luy dem ci Muhammad ak saxaabaam bu leen defee ni kat danoo tàqalikoo yéen ci diine inna ma'akum noo ngi ànd ak yéen di ngeen jàpp la nu jàpp innama nahnu mustahzi'un nun dañu leen di fontoo di leen yéjji rek ci waxeen wala yéjji mooy mokke allahu yastahzi'u bihim waaye nag yàlla moo leen di fay payu kuy mokke yujaazihim bi istihzaa'ihim su ko defee nag mushaakalaa ngoog zikruka li shay'i bi lafzi gayrihi li ajli ma yaqa'u fi sohbatihi innama nahnu mustahzi'un mu daal di ko ne allahu yastahzi maanaam allahu yujaazihim ala dalik jazaa'u yàlla boobu mu tudde ko istihzaa'u li mu ànd ndax li mu àndandoog lafzatu innama nahnu mustahzi'un loolu moo di mushaakala wa yamudduhum te da leen di yàndaxtal baleen noonu fi tughyaanihim ci seen jéggi dayo googee ci seen kéefar gi ya'mahuuna ñuy tañaxu yataraddaduuna taxayyuran ulaa'ika ñooñu mel noonu di defe loolu nu wax alladina ñoom dañooy ña nga xam ne istarawu dalalata bil huda taarifu juz'ayni naka jekk daf daan tegtale xasr ulaa'ika ismu isaara maarifa la ismu isaara yëpp maarifa la alladina ismu mawsul yëpp maarifa la kon nag dafa mel ni dañu ñooñu dong ñoo jënde gindiku gu ñu mënoon a am ñoo ko wecciku ak réer ñoom dong ndax keneen ku ko def tëddoo ñoom it ak jotu loolee mu daal di nekk ci boo ne zaydun shuja amrun shuja amar rek mooy jàmbaar mooy jàmbaar ci dëkk bi def xëy na waaye réew mi nag àddina jë waaw kooku mu baalaxa la bi maanaa jàmbaar ju ne jàmbaaram boo ko delalee bu Omar dootoo ko xool li xusuurihi an il gaaya alladina starawu dalalata bil huda kon dañoo jël huda mooy gindeeg yàlla gi nga xam ne ku yàlla yërëm ba nga jot ci am nga du rëy ñu wecciku ko ak cànkute kooku nag comme tudd na ko jënd kon day fa maa rabihat tijaaratuhu loolu waxu motte la kon day seen commerce ba amul gañaay de xasiru li masirihim ila naar al muabbada alayhim nee na perte nañu bi ñu delloo ci safara woo xam ne day sax faw ci ñoom wa ma kaanu muhtadin ñooñu nekkuñu ñu gindiku ci loolu ñu doon def masaluhum luy seen melo daan ci seen nifaaq bi ka masali alladi comme melow koo xam ne istawqada masalan dafa taaloon naaran aw safara ci lëndëm falamma adaat ma xawlahu ba safara wa leeralee li ko wër lépp waaja gisut la mu bëgg a gis lépp liwam dañ lu mu doon tiit xelam dal na ca zahaba daal di jékki-jékki yóbbu allahu yàlla binoorin ci seen leer fay ko wa tarakahum mu baree noona fi zulmaatin ci ay lëndëm la yubsiruuna duñu gis dootuñu xam fu yoon wa nekk ñu ngi jàq nee na noonu la ñooñu mel bi ñu feeñalee kalimatul islam di wax laa ilaha illallah di ànd ak jullit ñi dal nañuy wóodu kenn dootu leen rey kenn dootu laal seeni alal dégg nga dañu leen di jox àq bi ñuy jox jullit ñi loolu mel na leer bu ñu ànd ci jàmm ak xel mu dal la waaye bu ñu dee nag tiit dik mbugal dik kon noonu la ñu mel ñoom daal sum mun ñu tax lañu duñu dégg bu tax ñuy nangu dëgg bukk mun ñu muuma lañu duñu wax ju baax dégg nga duñu wax lu baax umyun ñu gumba lañu duñu gis tariqul huda yoonu jubeeku wi fahum kon ñoom laa yarji'una duñu dellu jóge ci seen cànkute nee na misaali leen na loon ni ki ko taaloon safaraam woowu ba muy sotti mu dellu jox leen beneen sifa bu niroog ñoom wala nga ni seen misaal bu la neexee ni ka sayyibin ma ngi mel ni ñoo xam ni dañoo nekk ci taw buy xat-xati sotte sayyib mooy taw asluhu sayyibun fay'ilun lil mubalagati min saaba yasuuf sotti ko ka sayyibin ay ka dawi sayyibin wala ka ashaabi sayyibin dafa mel ni gaa yu nekk ci taw bu bare
min as-samaa'i bu jóge ci xiin yi fii nekk na ca xiin yooye zulumaatun ay lëndam yu tegaloo wa raadun ak dënu wa di ismun lil malaki al muwakkal bis saxaar wa qiila sawtu wa barqun al melax ñooñu nag yajcaluuna ñuy def asaabiahum seen cati baaraam anaamilahum loolu ci majaas mursal la bokk mooy tuddee juzu bismil kull ndaxte baaraam xajul ci nopp rexat ci nopp mooy catal baaraam an mu la kon nag asaabiahum seen baaraam seen cati baaraam la ñu def fii aadaanihim ci seeni nopp ngir loolu min asawaa'iqi ngir wattu ragal taru dënu yooyu bañ koo dégg xadaral mawti ngir tiita dee ragal a dee rek ragal mu xumb ba fab leen rey naka noonu la alquran bu dee wàcc zawaajir yi ci ne day mel ni ki mooy dënu yu xumb yooyu dégg nga ni muy lëndee ni muy wuññee ay lëndam su ko defee pro yi nga xam ne mooy wuññil bépp erreur ci dafa mel ni melax yooyu di ray su ko defee ñoom it looloo tax ñu mel nag ku koy bañ a dégg fokk nag ndax dañu koy bañ a dégg mu tax leen a jëm ci topp ci di bàyyi seen diine ju bon yooyu wallahu yàlla muxiitun ku mën a peeg la bil kaafiriina ci yéefar yi war na leen boor bu ne ci xam-xam ak kàttan duñu ko mën a raw de yakaadul barku nee na melay melax yi foor na foor boo xam day xaw a fukk seeni gis kullama adaa lahum bépp bu leen leeralalee machaw fii ñu dox ca leer la wa ida adlama alayhim bu lëndamee ci ñoom xaamoo ñu daal di taxaw noonu mooy seen misaal ndax li nekk ci alquran ji ci ay pro dégg nga dafay muroog melax yooyu buñ ci déggee lu leen neex ci alquran dëggal ko ni loolu dëgg la waaw ndax dafa leen a neex bu ñu déggee lu ñu bañ ñu weddi walaw shaa allahu bu fekkoon ne yàlla soob na la dahaba bi sam'ihim kon mu yóbbu koon seeni dégg yi wa absaarihim ak seeni gis yëpp mënu ko yóbboo ci baatin mu yóbboo ko ci zaahir ñu faf doon ay gumbo yu tax ci zaahir ak ci baatin waaye bàyyi na leen ak zaahir si inna allaha wër na ni yàlla day qadirun ku mën la ala kulli shay'in ci lépp lépp te kon loolu mu wax ni yàlla bu ko sooboon mën na ko yaa ayyuha nnaas yéen nit ñi yéen waa Makka ubudu rabbakum yéetal leen seen boroom ci jaamu alladi ki nga xam ne xalaqakum moo leen sàkk moo leen sos te nekku leen woon dara walladina min qablikum te moo sos it ña leen fi jëkkoon na ngeen ko jaamu wéetal ko ndaxte laallakum tattaquuna ngir ngeen wattandiku ci jaamu bi ngeen ko jaamu ndax ngeen mën see wat ngeen ko mën a dawee mbugalam alladi mooy ki nga xam ne yàlla mooy ki nga xam ne jaala lakum moo leen bindal al arda suuf firaasan mu tàllalu comme ab lal waaw yorul dëgëraay goo xam ne du ngeen ci mën dëkk yorul nooyaay goo xam ne du ngeen mën a sax ci kaw da ngeen ci nuur wasamaa moo leen defal asamaan binaan mu mel ni ki benn toiture bu leen sëpp ab tabax toiture sëpp bu leen ab xadd wa anzala min as-samaa'i maa'an mu wàccee ci asamaan am ndox taw fa axraja bihi mu génnee ca ndox moomu kat min as-samaraati ci xeetu meññeet yu bare yu kenn mënu la lim mu génnee ca risqan lakum aw wërsëg woo xam ne yéen a koy lekk yii ngeen di ko wërsëgale seeni daaba di leen ko xonte te ndox mi menn la fala taj'alu lillahi andaadan waaye ndem xam ngeen ni yàllaa def loolu fala taj'alu faa gi moo tax kon bu leen defal yàlla ay ndànd ay nawle ay ndend maanaam ay shuraka yu ngeen yemaleen moom ci jaamu jaadoon teewul ak yàlla mi def li te shuraka yooyu duñu def ci dara kat munu hal min shurakaikum man yaf'alu min dalikum min shay la wa antum te yéen taalamuuna ngeen di xam ne yàlla moo bind yooyu te keneen ku ngeen xam jaamoot mënu koo bind mënu ca def dara wala yakunu ilahan illa man yaxluq ku mën ko bind yelloowul ku ko jaam ku mën ta sàkk lu amul woon yelloowul ku ko jaam wa in kuntum fi raybin
su ngeen nekkee ci sikki sàkka mimma nazzalna ala abdina ci alquran ji nu wàccee ci sunu jaam bii di Muhammad alayhi salaatu wassalaam su ngeen sikki sàkkaa ni ci yàlla la jóge kon faatoo fexe leen ba indi ndegam d'accordu leen ni ci yàlla bu jógee ci yàlla ci Muhammad ak la jógee ni ngeen di wax kon indi leen yéen itam arab ngeen comme Muhammad yéen a bokk jiiru Quraysh xanaa waru leen dàq wax kon indi leen bi sóoratin ci aw saar min mislihi bu yam ak moom ci balaaxa beeg nazmu bu rafet beeg axbaari xay bi yi muy nettali te yëpp am kon nag wad'u woo leen shuhadaakum seen xëram yooyu nga xam ne ñeen seeni shuhadaa ngeen di jaamu ña ngeen di jaamu min doonillaahi yi dul yàlla na ngeen leen woo pour mu dimbali leen ci benn saar rek mbooloo ngeen seen xëram yi mbooloo lañ defe ngeen ni mën nañu leen jariñ ba tax ngeen di leen jaam nañu leen dimbali ngeen indi wenn saar te Muhammad kat téeméeri saar ak fukk ak ñeent la ni yàllaa ko wàcce ci moom waaye yéen fexe leen ba def benn saar bu doon bu gàtt sax saar morso ci alquran boo xam ne la ca gën a néew mooy ñetti aaya ni ki saaru Kawsar aaya moo gën a tuuti ci saari alquran daal ñetti laaya dem na ba ay ñaari téeméeri laaya ak nangam ka sóoratil baqara ni ataani waxamtunu samaanuun wala def saaru baqara tuuta ko teem mat ñetti téeméeri aaya moo tax in kuntum saadiqina bu ngeen nekkee wax dëgg nii Muhammad moo ko andi waaw kon bu leen sàkkati lu leen te yéen it andi leen benn saar boogit boobu fa innakum arabiyyoona fusahaa'u mislu ay arab ngeen ñu fusahaa waxkat ngeen comme moom ba ngeen ko tëlee nag fa ñu ko tëlee mënuñu yàlla ni fa in lam taf'alu su fekkee ni mënu leen koo def walan taf'alu te du ngeen ko mën a def mukk sax man xam naa ni kon nag fattaqu naar walan taf'alu mu'jizatun min mu'jizati alquran al-ilmiyya lu tax nu ni mu'jiza alquran la te kon mu'jiza yonent la wa illaa bu noonu rek fa in lam taf'alu bu ngeen ko dul man def fattaqu naar ragal leen safara muy sart ak jawaab in lam taf'alu su ngeen ko du mënul def fattaqu naar kon ragal leen yàlla te xam ne yéen a ngi weddi yàlla lu loolooy wax waaw nam fa doxalee ni ba mu daata wax bu ngeen ko dul def ragal leen safara mu ne bu ngeen ko dul def te waat te man bu ngeen ko mën a def mukk nag kon dem leen ragal safara ku ko ne duñ ko mën a def yàlla doo nga ko wa illaa Muhammad bu ko yàlla waxul fan lay jële xam-xam bu mu xam ne moom benn la ci arab yi te indi na xam-xam boo xam ne arab yi yëpp duñu ko man mënuñu ko tey te duñu ko mën a ëllëg mukk kanam ak gannaaw loolu nan la ko nit di atte boobu atte bu dog ci xay bu boobu yàlla huwa tanzil yàlla moo ko wàccee te kon loolu day na mu'jiza naka ko dund nañu ba xëy dee defuñu ko kon fattaqu naar wattandiku leen safara allati bi nga xam ne waquduha an-naas wal hijaara safara la woo xam ne lañ koy xambe mooy nit ñi yéefar ak xeer ya ñu xeram yi ñu daan jàpp dégg nga maanaam ne safara tàngoor wa dafa ëpp day tàkk yooyu ñu ca def waaye kon na xam ni bon différence bu rëy nekk na diggante safara alaxira ak safara àdduna safara àdduna lu muy tàkke mat ak ñaax safara alaxira nit ñi ak xeer ya ñu daan jàpp différence ba rëy na uiddat ña ngi pareel safara woowu lil kaafirina ñeel ñi weddi yàlla di leen ca buggal ëllëg wa bashir xabaaral xabaar bu neex alladina amanu wa amilu salihat ñi nga xam ne gëm nañu dëggal yàlla ak yeneen tey jëf-jëf yu baax ci ay farataaki nawaafil na nga leen bégal ni anna lahum war na ni am nañu jannaat ay ajjana xadaaiqa zaata ashjaarin wa masaakin yoo xam ne tajri day daw al anhaaru ay dex ya min taxtihaa ci ronam kullama ruziqoo bépp temps bu ñu leen joxee aw wërsëg minhaa ca meññat yooyele min samaratin ci benn meññat rizqan la mu dekk lu ñu leen wërsëgale jox leen pour ñu lekk qaalu ñu ni haada alladi ruziqnaa min qabl lii de moom la ñu nu jëkkoon a jox ñooya ndax melaw yi day benn waaye fekk buñ ko mosee ni kii kat leneen la bokkut ak loolaa te leneen lu neex la li tashaabuhi timaariha bi qarinati wa utuu bihi dañu leen koo andil mutashaabihan mu yu niroo ci couleur
te wuute nag ci caf ko beneen caf ka neexaay la leen di indi walahum fiha te am nañu foofa ci àjjana azwaajun ay soxna min al xuur wala ñu dul xuur te mooy nisaau dunia mutaharatan ñu laabal ci salteeg régal ak bépp salte ci loo xam ne mën na dal jigéen ci àddina jigéenu aljanna bi wa hum te ñoom xaaliduuna fiha way sax lañu ci kër googu ak xéewal yooyu ca nekk nee na itam sababu nusool laay ji dikk dégg nañu alquran di misaale kufr ak xëram ba kaafir yi jaamu mu di leen doyadal ba naan ñi ñuy jaamu jaruñoo jaamu amuñu dara mënuñu dara mënuñoo fegal seen bopp genn ler yéen a ngi leen di diw yi ngeen leen di diw ay parfum ay yëf su ca weñ demee jël ca dara mënuñu ko sax nangu wa in yaslubhum zubaabu shay'an laa yastanqiduhu minhu ak di ko misaaleeg ankabut ba mu naan masal lazina taxadu min duunillahi awliyaa kamasalil ankabuuti ittaxadat ñu naan mooy yàlla lu ngeen di yàllaa ko wàccee xam ngeen ni yàlla wàccewul li waaw ngeen di yàlla lu mu xalaat nam ci ñàkk solo yooyu di leen tudd laa ji wàcc ni leen inna allaha wër na ni yàlla laa yastaxyi durus an yadriba ci def gu muy def masalan ak benn exemple ndaxte ab misaal moo gën a yomba teewlu ci xam ci ràññi maa bu mu mën doon lu mu doon moo xam baudatan aw yoola sax fa maa fawqaha wala lu ko raw ci tuutaay lu ko gën a tuuti fa maa fawqaha ay fa maa jaawasaha akbara minha wala asfara minha dégg nga yoo wala lu dul moom lu ko passé ci rëy mbaa ci tuuti bu dee yoo bu dee lu ko su ko defee fa amma alladina amanu amaa ñi nga xam ne ñoom ñu gëmoon lañu di toog fa yaalamuuna ñoom danañu xam ne annahu ni ki masal boobu alxaqu mooy dëgg gu sax min rabbihim ci seen boroom te dana jëriñ ki nga xam ne yàlla na mën a koo jëriñ wa amma alladina kafaru amaa ñi yëfa feeqoon dañu naan waaye maada arada allahu bi asam lii lan la ci yàlla jublu ndegam ñoom gëmuñu ne yàllaa ko wax kat waaye bi maanaa comme dafa ni yàllaa ko wax lan la yàlla xale jublu ci yi masal yàlla ni masal yu day yàlla yudillu bihi kathiran dana ci sànq ñu bare ndax dañ koy weddi wa yahdi bihi kathiran dana ci gindi ñu bare ci jullit ñi ndax dañ koy dëggal waaye nag wa maa yudillu bihi du ca sànq illa al fasiqin lu dul fasiq yi xaarijuuna an taa ña génn ci topp yàlla ñooy fasiqin ñooy yéefar ñooy munaafiq alladina ñi nga xam ne yanquduuna dañuy firi dañuy teddi ahdallahi kóllëre yàlla gëmu daalante woon ak ñoom ci téere yu jëkk ya mooy bu sama yonent bi dikkee gëm leen ko wa id qaala isa bnu maryama ya bani israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadaya min altawra wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu ahmad kon ahdullahi boobu ñu teddi ko min baadi misaaqihi ci gannaaw ba mu ko feddalee waral leen ni la tuminunna bihi wa la tansurunna qaala a aqrartum wa axadtum ala dalikum isri qaalu aqrarna qaal fashhadu wa ana maakum min ashahidin fa man tawalla bada dalik fa ulaika hum alfasiqun doon kon feddali ko woon wa yaqta'uuna te ñuy dagg ma amara allahu bihi am yusal ne yàlla santoon nañ ko jox muy gëm gi wala gëm yonent bi wala ak mbokk ñuy dog la yàlla jokk du woon wa yufsiduuna fi l ard te ñuy yàq ca réew ma ñu ne ay xeeti mooy yàlla ku bëgg a dem ci yoon wu baax wi ñu bëgg laa tere ulaika ñu mel noonu ñooñu humul xaasiruuna ñooy ñooy perte ëllëg ñoom ñuy jëm safara kayfa takfuruuna billahi yéen waa Makka nan ngeen di weddeeti yàlla taajibun war ngeen a yéen bu ngeen seetee seen bopp ba war a wax ci seen lamiñ wala seen xaal ni waaw nan la ñuy weddee yàlla mi jaar fii mel nii mel ak nun nii jaarale nu fii ci bind kayfa takfuruuna billahi wa kuntum te fekk ngeen nekkoon amwaatan ñu dee maanaam ndax ndoxuma ni bi ñu bindee nit doonu luy dund te lu yorul ruux rek lu dee la ndax maa bayna al xayaati wal mawti shay'un diggante dund ak dee dara nekku fa lu yorul roo de noyyi kay ma ngi ci dee kon not fa deewoon na fa ahyaakum mu dundal leen ba mu ci seen biir ndey ba mu ci defee ruux summa yumiitukum gannaaw ga dana leen rey bu ñaareel jeeg weddiwu leen ko bis bu ne sa doom dee sa baay dee sa xarit dee
summa yuhyikum topp dana leen dundalaat ci dekki xëy na loolu moom ngeen di weddi waaye ñaari dee bu jëkk googu dekki gu jëkk googu ak dee at ñaari dee yooyu moom mënu leen koo weddi kon ñaareelu dekki yi lu tax ngeen weddi ko summa ilayhi turjauna gannaaw ga ci moom lañu leen di dellu bu ngeen dekkee te da leen di fay seeni jëfi ba tey huwa alladi yàlla moomu mooy ki nga xam ne xalaqa lakum ma fi l ardi jamia moo leen bindal li ci suuf lépp pour ngeen jëriñu ci di leen may nag ay pexe ci ay moyen lépp lu seeni pexe mën a àgg rek ci suuf si ak jamono yu ne ngeen jëriñoo njëriñ yooyee cone bare na ci xuróon yu mujj yi siècle yii ñu dund façon yi man yu tax nit di jëriñoo suuf loo xam ne xel xalaatu ca woon bu jëkk ana pétrole ana phosphate ak yeneen summa stawa ala al arsh gannaaw bu mu bindee suuf mu jëm ci asamaan fa sawaahunna mu yemale leen ba mu leen bindee ñu moo sotal leen sab'a samawaat ñuy juróom ñaar ci ay asamaan wa huwa bi kulli shay'in alim yàlla ko xam lépp la teewoon ngeen waaru ni kaman loolu mën naa deesal ku dee wa qaala tuddal yow Muhammad ba ngay xam ne wax na rabbuka sa borom lil malaayikati ñeel malaaka ñi leen anni man jaa'ilun ku nar a def laa fil ardi ci suuf si xalifatan ku ma fi nekkal di doxal samay atte te kooku nag moo di aadama qaalu ñu ni ko ataj'alu fiiha aw borom da ngay nar a def ci suuf si man yufsidu fiiha koo xam ne dafa fay yàq ci ay mooy yàlla wa yasfiku dimaa te mu nekk fi di tuur deret yi rey nit yi ndax loolu doomu aadama jinne leen jëkk ci suuf malaaka yi gisoon nañu jinne ba ñu fi nekkee banul jaan ñu nekk fi di def ay reyanteeg ay comme li yëfar di def ci kaw suuf yàlla yebal ci ñoom malaaka yu leen fi dàqe yóbbu leen ilal jazairi wal jibal dégg ñu ne nag léegi yàlla di fi bëgg di dana leen fi def ku fi remplacé di doxal samay atte ñu ne ko da nga fiy defati koo xam ne daf fiy def yu bon di mooy ak di fi tuuri deret wa nahnu te nun ñii nu sabbihu bi hamdik noo ngi sabba di lamboo di la sant noo ngi naan subhanallah bi hamdi wa nuqaddisu laka te noo ngi lay sellal xëy na kon xëy na boo fi bëggee def listixlaas est-ce que du ndax boo xëy na ndax nun wattul xanaa noo ci gënoon yàlla ndax keneen ku fi yàq te nun ñii noo ngi fi di la sabba qaala yàlla ni leen inni aalamu ma la taalamuun man nag maa ngi xam lu ngeen xamul maslaha ba nekk ci yebal aadama fii ci suuf ak sëtam yi te xam naa ni ñuy topp nga caag ñuy mooy jullit nga caag yëppal maa xam nag xikma ba ca ne de ndax feeñal adlullahi mën na ci génne feeñal fadlullahi mën na ci génne wa allama aadama al asmaa kullaha aadama yàlla sàkk ko xamal ko nag asmaul musammayaat yëpp lépp lu am tur kay te tur kat xéewalu yàlla la boo xam ne nit mun boo ko bokk na ci xéewalu yàlla yi nga xam ne wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha benn ngoog boo xam ne bu rëy la tur xam tur yëf yi xéewal gënu ko rëy de ak noppal gi mu noppal sakkanal gi mu sakkanal dundu jaam ak tàngam su fekkoon ne soo amee soxla ci sa mbubb da ngay ka nga te mënu laa jóg ka nga ciy yónni da nga koy laalal mbubb ma da ngay fexee dem ba laal ko rek mbaa du ko gis wala nga daan ko lee mu ne la lam ci nga daan ko lee dara amul tur te lee sax aw tur la ismu ishaara la waaye xam na bi demal jëndal ma nangam xale ba xam na nangam dem jëndi ko tur waa tax de soo ko ñu woon demal jëndal ma lu mu lay jëndal way qul ma tuddal ci alquran bi yow Muhammad wax ci qul ma banu waxee lil malaikati ñeel malaaka yi yàlla yooyu ni leen usjudu li aadama sujootal leen aadama bi amrillah yàlla sant na leen ci jot ba def ci jaamu la ñàkk def gi moom ak mooy yàlla la kufru la sax ci saas fa sajadoo ñu nangoo sujjóot mu sujjóot ñoom ñëpp illa iblis lu dul iblis ma nga àndoon ak malaaka yi ba xata saara nee nañu yuaddu min al malaikati wa huwa abul jinn fa sajadu illa iblis aba bañ na nanguwul sujjóot
قال أنا خير منه خلقتني من نار كما في بعض آيات القرآن واستكبر تمريدون موغن آدم كون وركو سجود تمام سفر عليه من كيسو وكان مدلنك من الكافرين يعني ودي يلا بسنتي جام بابا دغنا شي كفر أعوذ بالله من الكفر أيوه وقلنا وحنا يا آدم يا آدم اسكن ذكر أنت يو وزوجك السجبر تمودي حواء دكلين الجنة الجنة يلا بني دفل في جنب لولا رك دف غداي دال دي نيك وكدا لكلين منها الجنة ci xewal yi fa yàlla def ragadan dund bu yaatu boo xam ne ak bekkoor ak xat-xat amu ci dund gu mat sëkk gu ànd ak xewlu bu baax la dund bu yaatu xaytu shi'tumaa fu leen fa neex ci àjjana fenn lañu leen terewul lu dul li muy bëgg a wax wala taqraba bu leen jegeñ nag haadihi shajarata garab gii garab teel yàllaa ko xam ma nga ci aljanna bu ni leen gi garab moom ba leen ko bu boobaa fa takuuna bekkoon day sabab ngeen nekk fa bis aw sababi ngeen ko jegee laal ko kat fa takuuna da ngeen di nekk min al-waalimiina ci ñett tooñ ñe mooy seen ndigalu borom fa azallahuma nee na juumloo na leen nag a cheytaan zalal mooy bu dee tarxiisu tànk boobu zalal jëfit lu wàcc yoon wa nga waroon a jëf ak la nga waroon a wax zalal dikk su fekkee borom tëyu fa azallahuma juumloo na leen a cheytaan anha walis dëgalu yàlla fa axrajahuma bis sababu loolu aw sabiya moo tax mu génnee leen ci sababu juumloo googee mu leen def loola leen yàlla doon ter moo tax génnee na leen mimma kaana fii te yàlla artu woon na leen ci suratu Taha xam nañ ay barab ci alquran wa qulna nu ni kon ihbitu wàcc leen dootu ñoom ñaar dong ndax iblis day wàcc mbooloo leen ihbitu wàcc leen santaane bi yàlla bi def leen takwir amru takwir tey daal di nekk de neex na xarit bu ne wàcc leen rek nañu ne wàcc ni képp fi suuf si mu leen di wàcc xaala kaw ni ku jumla xaaliya su ba nag foofee ngeen di dem nag am na loo xam ne feeku ko dàqe de mooy ak noonu day daal di dikk juumoonte xeex la reyante sax mën na sa am wa huwa alladi waqaa al ard xaala kawnikum bu ngeen wàccee fa suuf moom këru ki ne baadukum ñenn ci yéen foofa day mën a nekk aduwun di noonu li baad ñenn te àjjana ak xuloo xeexoog juumoo walakum ñeel na leen fil ardi ci suuf si ngeen di bëgg ci peelu mustaqarrun place bu ngeen mën a dëkki sax fa wa mataaun ak lu ngeen di xéewloo mën koo nekk fi barab ilaa xiin ba tàng ba soob borom bi bu leen rëyul rek ngeen di fa xéew tàngu leen bu soobee borom bi nag lu mu def te bokk na ca rey jaam bi daal di nekk beneen takwin bu bokkut ak fa talaqa aadamu te naaw ga nag ñoom it ñu juum ba metti na leen te seytaan nii leen ko yóbbu waaye ci yërmande yàlla fa talaqaa jël na aadamu kalimaatin ay baat min rabbihi yu jóge ci boroomam yoo xam ni ba mu ko jëfandikoo ay awaamir la yoo xam ba mu ko jëfee yàlla jéggal ko bakkaaram fa taaba alayhi moo tax yàlla tuub ko innahu wóor na ni moom yàlla huwa moom dong at-tawwaabu moo di nangu ko te tuub ci jaam arrahimu ba di aji yaram jaam qul naa nun ihbitu wàcc leen min haa jóge ci asamaan yi jamian yéen ñëpp waxoon nañu mbooloo lañu bu boobaa nag fi ngeen di cëppeelu fa suuf fa imma yatiyannakum bu fekkee ni dikkal na leen hudan digal nu leen di gindi ngeen ne xam ne fu ma leen di jaarale da ngeen fa jaar kooku ngeen seet bu boobaa fa man ittaba hudaay su ma leen nee jaamoo leen nii bu leen def lii fa man tabia ku topp hudaay samay gindiga doon wu jubbate mooy la ñu ne def leen ko ku ko topp falaa xawfun alayhim ñooña amul benn càq bu leen di dikkal ci kanam wala hum du jógee ni ñoom yaxzanuuna am messeer
maanaam luy naqaru leen di dikkal ci gannaaw nit bu dee bëgg a dee dee nga xawf waaw maanaam kuy dund mën na am xawful mawt ak wa ma baada waaye ku dee moom bu dee am dara lu muy xalatee am xanaa xusn am jàq li faatu ni ki mu bàyyi gannaaw ci njaboot yi dem maanaam bi daal xawf lil mustaqbal wal xusn lima taqaddam walladina ñi nga xam ne nag kafaru weddi nañu joxuñu yàlla xaqam ci jàmm te mooy lu mu wax ñu gaaw def lu mu tere ñu gaaw bàyyi wa kazzabu te ñu weddi nag bi ayatina suñu aada yi ay yi ñu leen andil yonent yi andi ko la mu ca santaane ñu weddi ko ñu boole ko billahi wa takdib li rusulillahi ñooña ñoo di waa safara hum ñoom xaalidoona ñuy sax faw lañu fiha xuluud moo di dawaamul baqaa ya bani israila yéen doomi israil moo di al yahudu wa nasara israil moo di yaqub alayhi salaam ñooñu mu wax ay sëtam la askan waa gudd rek waaye ci la ñuy jóg ndaxte Yusuf am na doom bi wax Ibrahim xanaa noonu la Ibrahim nee ñu kooku ciy sëti Ibrahim ci la faru nasara yahud jóge faru yahud nag ci wàllu diine ñoo jëkk lu bare nit ñi danañu wax ni maanaam mufassiroon yi danañu wax ni loo xam ni matul ñaari junni at la Moussa jëkke Isa ci dunya waaye di nekk juróom-ñetti téeméer ak dara bi ca topp dana loolu mufassiroon yi wax nañ uskuru fàttaliku leen ni'mati zikru bu mën nga ni uskur nangam mu ni nangam wax loolu zikru mën nga ko waaye zikru dana nekk maanaam fàttaliku ba am sa li atiba ukru fàttaliku nicmati sama xéewal allati nga xam ne an'amtu alaykum maa leen ko xéewale woon wa awfuute matal leen bi ahdi ci kóllëre ga ma jàppoon ak yéen ci seeni téere ya ma wàccee ci seeni yonent su ngeen ko defee uufi ma ne matal bi ahdikum ci kóllëre maa leen di woon ku ko def danaa koo jox xéewalu aljanna musal ko ci naaru suba ëllëg fa iyaaye kon man leen man dong farhaboo ne ragal leen ku leen ragal lu dul wa aminu man leen gëm leen bi ma anzaltu ci li ma wàccee ci sama waxyu ci samay yoneen yii di samay ndaw pour ñu jota musaddiqan te loola lu dëggal la lima maakum ñeel la àndoon ak yéen ci téere ndax li tawraat dikke woon linjiil dikk ko muy awaamir al amma yoo xam ne doomu aadama moom rekk la war a def awalan dëggal gëm yàlla dëggal yonent yàlla ci li muy nar a santaane ak li muy war a teg kooku nee na ma ni leen woon loolu ma wàccee ci téere ma nga woon ci téere yu jëkk léegi nag lii ma wàccee ba ci yonent bu mujj bii musaddiqan muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay dëggal la nga xam ni mooy awaamiri yàlla yu sax faw te kooka moom ca tawraat baag linjiil ba wuute lislaam bi wuute wu ci aywa di def lu baax bàyyi lu bon ak ci deme noonu bàyyi rey nit wala takunu te nag bu leen nekk yéen ahlu kitaab awwala kaafirin di doon ci jëkk a weddi bi ci moom ndax su ngeen ko weddee dana dem ba ci seeni sataat ñu topp seeni maam defe ni ci dëgg la ñu nekkoon ma loolu mooy li xew ba léegi yahud ak i nasaara yoo xam ne nangu nañoo topp si lislaam benn de bu yàlla gindi rek wala tastaru mën leen woon bu leen jënd bi ayaat yi ci sama ay yi may wàccee ci sama yonent yi bu leen ko jënd sama nam xalilan njëg bu tuuti njëg bu tuuti gi su ngeen ne suñu ko toppee nun ay kilifa yu ñu daan topp la te loolu barke la ci sunu dund maanaam comme ni ñu ko gisee njëriñ la te sunu demee ni noo ngi toppi Muhammad masalan léegi tey dootu na am ku lu topp au lieu bu ñu demee ñu ni ndoom xëy na ñu def na nun of dem wala ñu gisul wala dara kon sunu
sunu daraje ak sunu wërsëg kon njëg gi ngeen ko jënde gu tuuti mooy addina njëriñal dunya ngeen ko jënde te dunya qalil innama mataau alxayati dunya qalil wa inna al axirata hiya daaru qarar ay waaye ki di lay may këru addina ku mu xañ aljanna kooka jënd nga njëg gu tuuti nga jënde sa lu rëy wa iyaaya man dong fattaquni ragal leen wala talbisu bu leen jaxase alxaqa dëgg bil baatil ci niin wa taktumu wala taktumu itam atufum ala almajzum wa taktumu te bu leen nëbb alxaqa dëgg te yéen xaq gi mooy gis ngeen ci seeni téere ni beneen yonent dana am boo xam ne bukkut ak diineem dana wuteeg diine ji ngeen mooy su ngeen ko nëbbee nit ñi ngir xam ne loolu bu nu ko waxee dootu nu am ku nu topp tax ngeen mooy ci baatil boobu nga xam ne mooy weddi yonent yàlla bi ak sharia bi yàlla bu bees bi mu wàccee ci loxo yonentam kooka nëbb ngeen dëgg wa antum te fekk yéen dum lay xaali yéen a waawi taalamuuna yéen a ngi xam ni kat loolu ngeen def ay seen bànneex waaye du dëgg wa aqimu salaata taxawal leen julli defar kon ni ko yàlla santaane wa atu zakaata te joxe leen asaka ni ko yàlla santaane warka'u te it na ngeen rukoo maa raakiina ak ñay ànd ak ñay rukoo di leen julli ca mbooloo ma dee nga ànd ak ñay rukoo ay sallu maa al musallina fi masajidillahi yéen day yéen bani israil ata'muruna an-naasa ndax da ngeen di sant nit ñi bil birri ci yu lu baax xanaa al birru awwalan mooy taatu amrillahi rusulihi alayhim salaatu wassalaam ata'muruna an-naasa bil birri wa tansawna te ngeen fàtte anfusakum maanaam ndax yéen defu leen ko ka annakum naasun dafa mel ni ñu fàtte ngeen kon ngeen sant nit ñi ñu def lu baax li leen di musal yéen xanaa da ngeen a fàtte wantum te fekk yéen kat tatloonal kitaab yi yéen a ngi jàng téere yi yàlla wàcce ndax loolu nekk na ca ni soo santee nit ñu lu baax soo defulit dana nekku sa baax na santaaneel loolu ma ngi ci seen téere nekku ci benn téere bu yàlla wàcce afala taaqiluuna ci ngeen jëfandikoo seen xel wasta'inu na ngeen dimbandikoo bi sabri ci muñ wa salaati ak muñ dogali yàlla ak julli loolu mooy ndimmalal képp ku bëgg a nekk julli kooku sharia al islam bi it loolu xam ngeen ni moo ci wa innaha wër na ni moom julli nag la kabiratun ku yan bu diis la illa ala al xaashiin lu dul ci ña am xushoo torox bu am xaq yàlla ci seen kaw tax ñu woyof tooy lu yàlla santaane ñu ne qabil naa ya rab lu mu tere ñu daal di wax ci seen afkaar yi dañuy jëkk fikr mooy ñooy taraknaahu mutlaqan ya rab yàlla nu yàlla may loola alladina ñi nga xam ne yadunnuuna danañu xam ni zannu dana nekk bi maanaa li yaqin yadunnuuna annahum mulaqu rabbi ñi nga xam ne danañu xam ne danañu daje jéeg seen borom ëllëg wa annahum te ñu wër leen ni ñoom kat raaji'uuna ñuy dellu lañu ilayhi mbang taqdimul maamuli yufiidul xasr wa annahum te ñu xam ni ilayhi jëm ci yàlla dong raaji'uuna ya bani israila yéen doomi israil moom yow fi ñu ko waxee ci alquran yahud ak uskuro fàttaliku leen ci seen jëfandikoo seen nangoo jàngale fàttalikoo na ni'mati ya sama xéewal allati nga xam ne an'amtu alaykum maa leen ko xéewale wa anni te ngeen seetlu ni man it faddaltukum gañee loon maa leen alal aalamiina ci seen mbindee fi jamono ya ngeen bokkalooni jamono ngeen gañe leen ci yu bare loolu ba tey ma ngi ci net téere yeeg asaar yi yëpp a ngi koy andi wattaqu wattandiku leen ragal leen yow man bis boo xam laa tajzi du fa jëriñ nafsun ab bëkkan an nafsin ci bakkan shay an daal foofa yàlla ko yor atte boroom daraja mënu la dikk ni kii sama jaam la woon mbaa sama surga la woon kon bàyyi leen ko boole ci mbugal wala yuqbalu minha shafaatu duñu fa nangu ku koo xam ne dafay rammusi wala yuxadu minha adlun duñu jël ci ak bakkan
adlun loo xam ni dana ko mën jote boppam foofa mu naan ku ma defoon naa ngeen ngeen bàyyi loolu du am wala hum yunsarun bi sarna du jégee ni ñoom des leen di dimbali aywa ba jañal leen makro dégg nga loolu moo di nas i'anatu ala dafi makro way najeynaa fàttaliku leen maanaam ka fekkul ba nga najeynaakum banu leen di musal yéen bani Israil ñooñu nag xawmul yahud ñoo jëkk loolu ñoo ko moom moo tax mu ne ban leen di musal ci min aali firawn ci firawna ak i nguuram rek yasumunakum fekk ñu ngi leen di teg suu al azabi lu gën a tar ci ay mbugal mooy lan tudd ca loo xam ne dara gënu ko gën a yuzabbixuuna ñuy rendi abnaakum seen doomi góor yi rek côté ñeengokat yi rek saxar yi ko nit see boo ngeen ko rëyu li si góor ga leen di tas sa nguur gi ngay te foofa lay juddoo ñu tàmbali ni ku fi jur góor nañ ko rey yuzabbixuuna ñuy dox di rendi abnaakum seen doomi góor wa yastaxyuuna ñuy desal di dund nisaakum ñoom dundal duñu dañoo reyul rek moo tax ñu ni ñuy rendi góor ñi ci dundal jigéen ñi maanaam di bàyyi jigéen ñi ñu dund ci dund ga leen yàlla mayo wa fi dalikum nekk ci ni seen loolu balaaun ab nattu azimun bu màgg min rabbikum boo xam ne fa seen borom la am na mufassiroona yoo xam ne wa fi dalikum nekk na ci googu musal balaaun xéewal azimun bu màgg min rabbikum ci seen borom wa id faraqnaa tuddal maanaam waxal ci li nga war a jottali id faraqnaa ba nuy tàqalee bikum ci yéen bani Israil albahra géeju qalzam noo tàqalee ko mu doon benn xal rëy ci fu doon géeju ndox yàlla yëkkati ndox ma suuratu Shu'ara biral na ko ba mu dóoree yet wa ndox mi daal di bii ni ter mel ni ki montagne ci ndeyjoor bii ni tëpp yéeg ca kaw mel ni montagne ndox mi mel ni ay xeer la li fa dégg mu def suuf su wow koŋ kooku kon mooy way faraqnaa bikumul bahra ba nu leen di xaral géej fa anjaynaakum benn musal leen ci jëf jooju xar gi ñu ko xar ba mënuñu leen a nappatu ci diggante fi ngeen tolloog bi ngeen di dugg ci ndox mi wa agraqnaa nu labal foofa ala firawna mbooloom firawna yëpp firawna ak xawmahu foofa la ñu leen labal li mu wax ci Shuraaw nee na fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka tawdi l azim wa aslafnaa thamma al aaxariin wa anjaynaa Muusaa wa man ma'ahu ñooñu foofa la ñu leen dawal ba tey ñu lab ña doon dag foofa la ñu des ak seen sang Firawna wa antum te nag la ca gën a neex fekk nag yéen tanzuruuna yéen a ngi xoole xanaa lu gën a neex ci xéewal yi sa noon ba nga xam ne borom doole ji la doon nar a bugal di rey di def lu ne ba xam mënatoo nekk comme nit nga mënatoo xam looy def yàlla faf ko bugal ci sa kanam te ngay seet yow bu ñu la ko doon nettali sax mu neex a dégg waaye boo ca tegee sa bët faw ñu ne Firawna ma ngoog sotti na fekk jàng ngeen ba noonu loolu wallahi yàlla rek ko mën ak fa mu xanooyee banaan amantu billadi amanat bihi banu israila wa ana min al muslimin yàlla tontoo ko tont la nag al an ngay dooratu waqad asayta qabl wa kunta min al mufsidin loolu du ko wa id waadnaa tuddal banu daali Moussa 40 laylata ñeent fukki guddi yoo xam ne fii munaajaati rabbihi dana dem jël waxtaan ak boroomam ba la mu ko jëlee ci résultat yi waxtaanu barke woowu te mooy mu jox ko téere boo xam ne mooy doon seen minhaajul ibaadati ci seen dundu àddina su ngeen jubalee loolu la ñu koy jox te téere ba mooy tawraat dem boobee nag te la tawraat bi su ma taxatum gannaaw ga ngeen jël al ijla aw yëkk suratu Taaha moo ko biral a biral ndax jaamu ijli nee ñu lu yàgg la ahlu taarix yi danañu wax ni am na ñeenti junne ci àddina ama Inde moom ar day taali kenn xamul na mu fa toll bu fekkee ni du àddina yëpp ñoo ci gën a raw ci jaamu nag la tax seen aji wax ganaan am na ay millions yu bari ci Inde yoo xam ni
dañuy jaamu nag te man nii rek kenn laa ci Gandhi moo ko doon wax ak Mahatma Gandhi ñu ni Gandhi wa antum te yéen zaalimoona ngeen di way tooñ summa afawnaa ankum gannaaw ga ba yàlla xëy na defee nattoom summa afawnaa ankum gannaaw ga jéggaloon nanu leen min baadi daalik ci gannaaw yi la'allakum ndax ne yéen tashkuruuna ngeen war a sant xéewalu yàlla te bon ngeen defi jaamu te bàyyi moy defi njub te bàyyi ndëggte wa iz aataynaa nettalil ci alquran ba nu joxee Moussa alkitaaba téere tawraat wal furqaana ak te mooy téere yàlla bi nga xam ne da doon tàqaleen li war a am ak li warul am la'allakum ndax ne yéen bu ngeen amee saas kay te doon a ngeen gindiku ci loolu fàttaliku leen loolu wa iz qaala Moussa ngeen fàttaliku waale ba nga xamee ni Moussa wax na li qawmi ni leen yaa qawmi yéen day wër na ni tooñ yéen anfusakum seen bopp ci lan bi taxaawikumul ijla ci def gi yéen def ijlu bi yëkku nag wi tudde nañu ko yëkk di soorati nde moom aw wurus la wu ñu tëgg dajale comme ni nga ko xamee aywa fexe nañu ba daal nee nañu bu wanee gannaaw gi bu ko ngelaw gi uppee dana ni na naa ko nag ñoon fa tuubu kon tuub leen ila baarikum dellu ci ki nga xam ne mooy ki leen bind tuub gi nag nu muy deme yàlla leen koy jox faqtulu anfusakum da ngeen di reyante ngeen di rey seen bopp nit waxuñu kenn na fab xëy dëbb boppam mbaa jeesi waaye ay famille yu kese la dañoo rëy ñoo bokk ay ñoo bokk na su fekkee rey ba génnul bani Israil kon bani Israil yu moo rey Israil yi loolu mooy faqtulu anfusakum zalikum loolu ma leen wax bu ngeen gisee defe ni jafe naat xayrun lakum moo gën ci yéen ñelle baarikum fa yàlla mi nga xam ne moo leen bind loolu moo gën xam na ne loolu moo gën ci yéen ndax su leen ko defee yàlla ci coobareem dana leen baal nag bàkkaar bi ngeen delloo ci saxaat fataaba aleykum ba ngeen defee bay ñu arrêté leen ci ndigalal yàlla mi leen xeex bi doy rey bi doy yàlla baaloon leen loola waaye ñoom nag ñu leen baaleet ñu doy waar te buy dellu liñ jógee dellu ci dana noonu la ku jàng alquran xam nga ni bani Israil lu mu génn dellu ci innahu moom seen borom de huwa moom rek ak tawaabu mooy nangukatu tuubu jaam wala mooy kiy may jaam bu tuub innahu huwa ak tawaabu mooy nangukatu tuubu jaam maanaam mooy may tuub jaam itam arrahimu mooy ka tar yërmande rahmatoom addinaag alaxira lépp moo ci rahman nee nañ borom xam-xam yi nee ñu yaatu yërmande gi ba waa addinaag waa alaxiraag ñëpp dugg ci xaywaan yeeg nit ñeeg lu ne dugg ci loolu rafet na mu nandu turu rahman ndax faalaan ci làkki arab lu yaatu aywa arrahim failit ci waxi ne arab mu gën a tegtale sifa boo xam ne gu sax dàkk la di def xam nga ne tawilun ku gudd la xasirun ku gàtt la sifa yu sax yooyu waaye su fekkoon waaye dafa ne tawilun wala xaasirun mu wax ko ci waxi arab rek du mën a tegtale ni moo dëkk ci moom faw arrahim mooy ku sax yërmande kon yërmandeem àddina ak alaxira yëpp yàlla moo koy yërëm yàlla nu yërëm ci ñaari kër yàlla nu jéggal bàkkaar yi ci ñaari ci këru àddina fi la jaam bi defe bàkkaar waaye yàlla nu fi yàlla baal yàlla sa yërmande soxla nañ ko àddina ak alaxira waaye fii nu ne ndax mu mën a bàyyi mooy koy jaamu wuy xultum fat tuddal ba ngeen waxee yéen bani yaa Moussa yow Moussa yow de lan nu'mina laka du nu la gëm lii nga ni yàlla moo la yónni ci nun du nu ko mën a gëm du nu mën a gëm loolu ba loolu sant nu def ko xataa nara allaha jahratan ba nga nuy wanee nu gis yàlla ñu jëm ñeeri bëccëg ni nu la gisee laa hawla wala quwwata jëm nañu lu ñu mënul yóotu nañu lu ñu dul jot la ilaha illa allahu ko nastaghfiruka wa natubu mu ni kat ba tey ngeen ma wane yàlla jaarata te loolu waaye ba ngeen ko waxee jigu leen fa axadakum dal leen di jàpp as-sa'iqatu xaasib malaaka
ba leen malaaka xaacoo te ngeen a mel nag ni dëlëf ci suuf alko wa antum te yéen tanzurun yéen a ngi xool yéen a ngi jàngoon gëmmu leen defu leen dara ba ngeen di ko wax Moussa rek foofu la saaiqa ga dikk summa baasnaakum gannaaw ga ñuy yekk dekkalaat leen yéen jóg min baadi mawtikum ci seen deegoo bee nga xam ni ak deela fi saati rek doonu deew alaxira bu jëm alaxira bu yàlla continue mu dekkal leen yéen jógaat min baadi mawtikum laallakum ndax de yéen tashkuruuna ngeen di sant xéewalu yàlla wa wallalnaa nu may ker alaykum ci yéen alxamaama niir wa loolu ci benn mawqif la woon ba ñu àndeeg Moussa ci ardu tiit yi nga xam ni suratu almaida tudd na ko foofa la leen yàlla may xiin woo xam ni ci ardu tiit ba dana leen sëpp may leen ka bala leen tàngaayu jant bi di alak wa anzalna nu wàccee pour fi du nit xéewloo nu wàccee alaykum ci yéen ñaar almanna wa salwa man espèce lem lay doon boo xam yàllaa koy wàccee ci asamaan mu mel na yàlla moo leen ko andil mel na bu fekkoon yëgi taw la taw ni muy dikki ci suuf tey nee na te moo dàq lem mooy man te du jeex mu wa salwa ak salwa qawaid lay doon yoo xam ni nit ñi léeg-léeg ci mag jëkk yi daanañ ko xanaa ndax moo di gëmment lekk waaye daal picc mu neex yàpp wu ñuy lekk la mën na noo yem te itam salwa la ci ma loolu doy noonu picc mu neex yàpp la te yàlla di leen ko jox te du jeex mukk bu ñu xëyee rek picc yaat xëy dikk sooy jàpp du ñu daw du ñu def dara yaay jël loo bëgg defar yóbbu sa kër lekk waaye nag ñu ne leen bu leen denc lekk leen rek ndax moom du ñam wuy jeex dégg nga mooy salwa man nag mooy loolu nga xam ne liquide la boo xam ne comme lem guy wàcc moom it te du jeex te neex lool dégg nga loolu lañu fa doon amee yaari na ñam yooyu kay bu ko baadoolo amee koo def boppam baadoolo waratul waxtaan salwa kenn amul yàpp bu fa tax man lu ñu war a naan lu ko dàq ñun leen kuloo lekk leen min tayyibaati maa razaqnaakum ci yu neex yi nga xam ne noo leen ko wërs waaye loola la leen ko xañ wa maa zalamuuna tooñ nañu waaye wa maa zalamuuna doonul li tooñ bi noonu la ñu tooñ ndax duñu wàññi dara mooy ndigalu yàlla bi ñaaw na ci deru jaam waaye yàlla dara mu jaam munul wàññi yàlla dara walakin kaanu nekk nañu zalimuuna ñu tooñ ndaxte xañ ñàkk nañu xéewal ga te kon ku ñàkk xéewal bootul mbugal ga sos wa id qulnaa nu wax ni leen udxuloo dugg leen haadihi alqaryata bii dëkk moo dëkk boobule alquran moom ab dëkk rek la ko tudde yekki naan nu moo di baytul muqaddas aywa wa qiila ariha fakulu minhaa haysu shi'tum fu leen neex man ngeen faa lekk ragadan muy dund bu yaatu bu neex te su ngeen demee wadxulul baaba na ngeen dugg ca dëkk ba sujjadan di way sujjóot dugg leen fa dugginu toroxlu di sujjóot te bu leen fa dugginu kuy forlu waxuloo ngeen wax ni sunu mbir mii nu nekkoon lépp xeqatun ak sikku bàkkaar la maanaam ak masalan ak tubb nu yàlla may la nu tubb xeqa min xaqa yax su ko defee ngeen dugg di sujjóotan mutawaadiina su ngeen ko defee naqfir lakum nu baal leen xataayaakum seen i ñaawteef yu bëri yi ngeen def wa sa naziidu te danañu dolli al muxsiniina ñi nga xam ni jëf yu rafet la ñuy def yee ñu leen sant danañu leen dolli te yàlla ndollam tamitam li muy joxe dana rëy ndollam tamitam kenn xamul fu mu yem ndax ci jeex la fa baddala daal di weccataan ndax ci ñoom naka jekk dëng la ñu mën fa baddala alladina zalamu gaa yi nga xam ne ñoom ñooy ñi tooñ ñu nar a yàgg ci kufru aw lan wax la ñu weccee xayra alladi xiila lahum bu bokkut ak la ñu leen waxoon leen xooloo xitfatun ñu ne xinta loolu daal mufassiroon na yoo xam ne loolu bokkut ak baat bañu leen santoon rek loolu doy na dëng ci jaam ndigalu yàlla bu ko jaam mooyee te tey ko
benn njuumte yi ko Iblis di juum bu ko tee tuub yàlla di ko jéggal waaye jaam bi tey dëng waaye fa anzalnaa nu wàccee ala alladina zalamu ci ñi nga xam ne ñoo tooñ te mooy ñoo wàcc ci génn topp yàlla gi mu leen sant def leneen ñu génnee rij seen bugal min as-samaa bi sababi maa kaanu yëf maanaam sababa mooy seen fisq génn topp googu ñu doon def wëcc fa dañu leen sant def leneen loolooy fisq xuruju an taati wa iz istasqa tuddal sang ba nga xamee ni Muusa doon na wut ndoxum naan di ko ñaan ci boroomam li qawmihi ñeel itam ñooñu mu àndaloon ba ñu nekkee ci seen ardu tiih ñu bëgg ndox rek Muusa ñaanal leen yàlla nangu ñaan ka faqul naa nunu ko yàlla nee na nunu Muusa idrib dóoral nit kucc rek bi asaaki ci sa yet yi nga xam ne kéemaanu risaala gi ak say mujizaat yëpp yàlla def na ko ci nan ko ni kucc alxajara xeer wa maarufun la indahu kooku nag ndax xeer wu jins la rek alxajara aljins ndem moom la ci yàlla jins wala xeer maaruf bu nekkoon fa ñoom woo xam ni bu ko seenee kucc bu nee xeer wa rek ñu xam li mu wax wenn kooku kon alli taarif bi bu dee taariful jins rek nag aljooju fa huwa bi manzilati nakira ismul muarraf bi aljinsiya bi manzilati nakirati xatta innahu yasixu wasfuhu biljumla bixilaafi almuarrif boo nga xam ni xaqiqi la ci taarif kooku moom لا يوصف بالجملة فالجملة بعد المعرفة حال وبعد النكرة نعت الحجر كان مربعا ذراعا في ذراع كان خير ونحمل في يوم بوك يحمل لنكو وصفا ينجيلا منه يا بمك فكونت في بلاغة القرآن جيكنا أن فضرب فانفجرت فضرب مفهوم له المفهوم لنكو خيرك موسى ممدالنا كويتا بمك دهينا فانفجرت فبسبب ذلك الضرب انفجرت بل منها سبب 12 عينا كدة ndox في أي رجل مدال بسبب سفك جير بني إسرائيل فك جير النار قد علم خمنا كل أناس مثلنا فميجتنا خمنا مشربهم سنان قائد kan boo ko teg moroom ma robinet bu muy war a dee si dëgg fa duñ sa xëccoo duñ sa def ñun ngeen kuloo lekk leen ci xéewali yàlla yi al mann wa salwa wa sharabu naan leen ndox maan boobu aywa da ngeen lekk bi risqillahi ci wërsëgu yàlla wi man ak salwaan ngoog ndox maan ngo wala ta'saw te nag bu leen yàq bu gën a tar mooy asiwu fil ardi ci réew mi ngeen mën na bu leen fa di yàq mufsidina fekk ngeen di way yàq kooku mosoon nañu ko wax defe naa ci saaru Huud wala ta'saw fil ardi mufsidin xam nga aswu ashaddul fasad kon nag fasad taxu te yegg ci aswu kon nag soo ne wala ta'saw fil ardi mufsidina wallahu aalam dafa mel ni dafa ne su ngeen mënatul bañ a def ifsaad ndax ifsaad de bari na ci jaam yi ñu ko yàlla di nattoo waaye xanaa asu moom du leen ci àll asu jéggi na dayo de wala ta'saw fil ardi xaala kawnikum mufsidiina bu leen te di yegg ci asu dégg nga maanaam xam nga maanaam wala bal yooyu sax su ngeen mënatul bañ a def ifsaad xaala kawnikum mufsidiina doy na yàq waaye laa ta'saw bu leen yegg ci asu ay xuntum tuddal ba ngeen waxee yéen bani Israël yàgg nañoo dëgër bopp nag ndey jëm nañu ni Moussa yonentu yàlla la ndax ayaata yàlla yi mu ko may waaye nag dañoo bindoo wow bopp nag ajit duñ jox ab yeneen xaq yaa Moussa yow Moussa lan nasbira duñu mën a muñ
ala taamin ci ñam waaxidin wuri benn xanaa benn ñam bu ñu leen jox bu ñu naan mënuñu koo muñ xanaa mel ni ak salwaat mën nga ni waaw kooku du yaari ñam lu tax ñu ne duma ala taamin waaxid waaw maanaam ala xeetu lekk benn la yow nit su doon lekk lu mat ñetti place yu bokkul xeeti ñam waaye nag buñ ko soppi wala juróom buñ ko soppi bis bu ne loolu lañ koy mën nañu ni diw daal wenn ñam rek lay dëkke lekk maanaam jinsiya bi boo tax jubluñ li benn palaat dong la wenn xeetu ñam dong ne kooku mën ak salwa la nga xam ni dara amul lu ko neexe booba ci kaw suuf si ñoom nag ñu dem ni benn ñam rek duudu ci maanaam genn xeetu lekk rek kon nag fad'u lanaa rabbaka ñaanal nu sa borom xam nañu ni ñoom yonent yàlla bu ñaanal yàlla su ko defee yuxrij lanaa mu génneel nu mimmaa tunbitu l-ardu ci gàncax yi nga xam ne suufu koy saxal min baqlihaa moo xam baqalam la moo xam nag légume lañu ko wa qissaa'ihaa ka qissaa itam moo mel ni ki concombre ci yeneen yooyu yi nga xam ne day law di defi doom noonu dégg nga wa fuumihaa ak fuum nag am nañu ne mooy sóom itam sóom nag dina ci xam moo di la xeetu laaj yeneen daay yi ñam ak yooyu la wa fuumihaa wa adas si dina ci xam xeetu ñebbe la du dëgg wa basalihaa ak basal kookoot dina ci xam sob ak xeet woowu mënti yooyu loolu bëgg yëfi baadoo la yooyu Moussa yedd ñu ne ca yéen a ko doy wax atastabdiluuna ndax da ngeen di jéem a weccarta alladi li nga xam ne adnaa mooy yées ni ki yi ngeen ni moom ngeen bëgg da ngeen ko attana weccartaan billadi ci li nga xam ne huwa xayrun mooy diggante mooy manoog salwa ñu ne ko loolu rek la du bëgg nag mu ne ko ihbitu wàcc leen misran ak dëkk misran boobu ndax misra la wala déet ab dëkk ci dëkk yi rek foo xam ne bay léegi mag yooyu mooy seen métier wàcc leen tànn leen bon dem ci dëkk yi waaye àllu tiix bi da ngeen fi dégg nga ihbitu misran fa inna lakum wóor na ni da ngeen fa am maa saaltum li ngeen ñaan dem xeetu mbay yooyu ngeen bëgg dem leen ci misra am saar yi ñooy bay sa mbay dina misr boobu nag boo demee ci tafsir yi naan xëy na mooy bés sax dëkk sax misra baladul maaruf mooy Égypte nekk rek ñu ni kon nag bu dee du mu ayet akira maanaam kon mooy ni mu jëkkoon a sa naan dem leen ci ab dëkk ci misra yi ci dëkki am saar yi ñooñu foofu la béykat yi di nekk waaye ardu tiin dañoo riwaaya itam ni wàccoon nañu ca Cham misra la réew la boo xam ne bu am ansaar yu bëri la mag réew mu yàlla la boo fekkee bu ngeen fa wàccee te inna lakum wóor na ni da ngeen fa am maa saaltum li ngeen di ñaan lekk ba ci loolu ak mbaa doolo la leen di indil nag bu boobaa nag li mu ci teg soo woo loolu dul béy ak yooyu di lekk te muy sa dul wa duribat alayhim yàlla daal di teg ci ñoom loo xam duñ ko ban teggeeti fekk jëm ci loolu ak dillatu ak baadoolo wala mën nañ koo firee toroxte de mooy safaanul izza dégg nga illal ak lan wal maskanatu ak ñàkk goo xam ni taxut loolu yooyu mbay yooyu taxut a am alal joo xam ni dañuy sent la boole ci richaad bi borom yàlla bi wa baa ñu dellu ànd ak loolu bi xalabin ci mer min allah bu jóg fi yàlla ndax mu am bi yow laa yëpp képp ku nanguwula gëm ni yàllaa leen yónni ba yeggal nga xam ne boo bëggee dara da nga ko naan ñaanal nu yàlla sa borom xam na ni yow boo ñaanee mu jox la loolu kon xam nga ni yow yonent yàlla la kooku su demee ngay dàgganteeg moom ak di randal ay waxam ak dëgër bopp kooku bañul meru yàlla de naudu billahi min qadabihi wa iqaabihi dalika loolu bi annahum sababam mooy ni ñoom kaanu dañoo nekkoon yakfuruuna daan weddi bi ayaatillahi ci ayaati yàlla yi maanaam ayaati yàlla yi bu fekkoon ni dëgg fay ci nun nu firee ni moo di alquran benn yoon dëgg la ndax alquran laan boome loolu lépp def ak la dul loola la dul lool bi ayaati la la mujizaat yi comme mu gis nañu ci Moussa ay ayaat mujizaat ci ardu tiix gis nañu ko ci ba yeggal xanaa
kooku bu fekkoon ni dëggal nañu ni kii yonent yàlla dëggal gu wóor a wóor a wóor kon sax loolu dañ ko war a def walakinnahum humul yahud humul yahud inaat mooy seen cosaan te duñ ci jóg sabita wa yaqtuluuna dañu daan rey annabiyina yonent yàlla yi ana yaxya ana ñeneen suratu ali imran xam wa yaqtuluuna annabiyina bi gayri xaq ba yeggal wa yaqtuluuna alladina yamuruuna bil qisti min annaas ñeneen leen ñu bonu ngeen di def yi ngeen di def ba ñu daal di jàpp ñoo ñaar déglu di rey yonent yàlla nit ñi leen di tere lu bon loolu di leen sant lu baax it ñuy jàpp nit ñi lakkal na ñu daal di reyaat xam nga seen inaat kon ñoom rek la kenn mosul gis ñenn nit ci ñi alquran jota tudd ñu ci yeesu yahut ci inaat dalika loolu bi maasaw ci seenu sababu mooy ay bi isyaanihim ma masdariya rek bi maasaw bi sababi isyaanihim wa kaanu ya'tadoon ak bi sababu nekk gi ñu nekkoon di jéggi dayo fa ñu waroon a yem duñu fa yem inna alladina amanu wóor na ni ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm yàlla ak yonent walladina haadu ak ñeneen ñi nga xam ni nekk nañu ci diine ji ñu tudde diine yahud haadu fi'lu maad la waaye haadu ay man kaanoo yahud rek lañu wan nasaara ak ñi nga xam ne ay nasaara lañu mooy atbaacu Isa maanaam ñi topp sharia ab Isa te moo doon chrétien moom la ñuy tudde chrétien seen mboolem nag mazahib yu gën a rëy mazhabi chrétien amul ñun catholique moom la ñu fi xam ak i protestant ak i orthodoxe yëpp yooyu la ñoo ci gën a ngand ci mazahib yi ci mazhab ci sharia ab Isa ci diine Isa ay mazahib yu rëy la waaye yëpp yooyu ñoo la ñu moo ci gën a rëy te am na yeneen yu ndaw ndawaan yu yéegul ko wasaabiina ak ñi nga xam ni nee nañu imma yahudiyatun tanassarat aw nasraniyatun tahawwadat maanaam diine joo xam ne diine yahuda doon cosaanam waaye mu gën a soppi ko ba far nekk diine nasaara wala nasaara la woon yoo xam ne soppi ko dikkal na ko ba mujj ci yahudiya nee nañu man amina wa sabiina amul ko sabaa mooy xaraja diinin li axara arab yi daanañu ko wax sabaa fulaan xaraja min diinin li axara kon nag sabiin benn jóg nañ ci yahudiya mu jël chrétien wala ñu mujj ci chrétien yooyu yëpp daal bañ ko jàppee teewul yàlla ma ngi xam ne comme cosaan yi jaaroon na ci ay yoneen rek ma ngi wax ak ñoom loo xam ne bu ñu doon kuy dégg te am tëgal ci seen i yoneen te déggal leen kon ci yiw la ñu mujj te xilaafi maakaan ñun ngeen waxal ñooñu ñëpp ladina amanu ànd ak yow Muhammad walladina haadu ya jàppale diine yi yowut tey wasaabiina mbaa boom ñi nga xam ne bañ ci jógee ci chrétien lañ jëm mbaa bañ jëlee ci chrétien ci ñooñu la jëm kon loolu ñu nga xam ne ay minam la yoo xam ne mu'tabar la woon ñu leen man amana képp ku gëm billahi wal yawmil axiri ak bis bu mujj ba te moo di daarul axirati wa amila saalihan te mu def lu baax loo xam ne lii moom mooy lii yàlla sant kuy julli te diine joo mën a tuddoo doon diine mu'tabar la loolu la ñu la ci santoon ci sànni ngeen leen man amana billahi ku gëm ci yàlla wal yawmil axiri wa amila saalihan te mu def jëf yiw yi moom diine yëpp ko bokk doxu bokk ak dimbali say mbokk ak saraxi miskin ak dégg nga nangu sa yo yaa nag ñooñu ku ci def loolu fa lahum ñeel na leen ajruhum inda rabbihim denca ngoog bu ñoŋ fan en seen fa lahum ajruhum inda rabbihim yàlla li moo leen ko yorlal mu yor la ko yàlla ku mu dencal sa yëf ndax taxel waru caa dal ni doo ko réer bi seetal indi boobu fa lahum ajruhum bu ko waxoon ni wala xawfun alayhim te waxul inda rabbihim waaye seetal fa lahum ajruhum inda rabbihim fa seen borom seen borom a nga leen tëyal yool bokk waadallahi la yaxlifu llahu almiiaad seetal loolu si nga indi boobu wala xawfun alayhim ak tiit ak jàq amul ci ñoom xawf mooy jàq ci fil mustaqbal wala hum déet ñoom yaxzanuuna ñuy amu naqar wu ñuy metrooroo pour lu leen raw ci seen gannaaw li raw ba yeggal
bu ca nit amee aw naqar loolu mooy xusn lii dikk bu ca nit amee lu mu kii loolu mooy xawf moom kon dana xaw a niroo tiit rek ak jàq rek is axadnaa waskur is axadnaa ba nu jàppee misaaqakum seen kóllëre yéen yow fàttaliku leen loolu xanaa daal ngeen ko dégg seen i maam di ko waxtaan wa rafaanaa te nu yëkkati fawqakum sëppale leen ak tuur montagne xeer bu dem ba sa kaw tax dañu leen a jàppaloo misaaqu yàlla boobu mu def ci tawraat ñu lànk yàlla nag may def loolu ci coobareem ci tañu Moussa ñu yëkkati benn montagne xeer ba mu sëpp ni leen benn ngeen jàpp lii leen yàlla jox ci kóllëre ci téeréem bi mooy daal ñu bàyyi ko rek mu dal ci seen kaw benn ñu tiit nag ba ñu tiitee nag di seen xiini di xool doj yi ñu daw di sujjóot ñu ngay tuub bi bëgg a gis doj yi mbaa du leen rey ñu def ni daal di teg benn wet bi su ba tey yowat nañu noonu la ñu sujjóote ndax ñoom dañuy roy seen ñu leen seen saabiq ya rek moo tax nañu ba tey bu yowat doo sëdd booru gëre si joote waaye bu jot na jub kon nun la xudoo maa aataynaakum lii lu leen jox te mooy téere bii ñu jox Moussa mu jàng ko fi yéen ngeen jël leen ko bi quwwatin ay bi ijtihaadin quwwa jàpp bu dëgër ak doole mooy ngeen farlu ca jàng ko yéen ak seeni doom te jëfe la ca nekk du dëgg waskuru fàttaliku leen maa fii la ca nekk maanaam ci seeni jëf ak yëpp nag lan na ca seen téere bi leen yàlla jox di leen jëfe loola amatul lu ngeen war a laaj feneen su ngeen demee jëfe la ca téere ba kal muslimiina ba tey bu leen yàlla mayee ñuy dem ci seen téere alquran bi di jëfe li ci ne jaar ci sunna yeneen bi nga xam ne moom firi leen alquran bi rek maanaam moo ko tax a jóg kon rek qad faazu wa saidu laallakum ndax yéen tattaquun ngeen mën a am taqwallahi taala dëgg bala ko kenn mën a def téere ba yàlla wàcce woon ci moom mu dem jàpp ci góorgóorlu ca ba xam la muy wax jaare ko ci loxo yonent wax malaat su fekkee yonent baa nga nekk fa wala mu bàyyi fa waxam kii li fi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyee xadisa summa tawallaytum gannaaw gi lépp ngeen du mooy dëddati demati ci seen ndëng ci ngeen aadaw min baadi dalika ci gannaaw loolu nulum leen kon day xam ngeen ni moo lu tax yàlla bàyyi leen ci kaw suuf ba tey fa lawlaa fadlullahi aleykum wa rahmatuh bu dul woon nga leelu yàlla rek loo xam ne moo leen ko defal baaxu yàlla wa rahmatuhu ak yërmandeem kon la kuntum ngeen nekk min alxaasirina abadan fi dunia wal axira waaye ba tey day bi Muhammad dikkee alayhi salaatu wassalaam loolee passé day su ngeen tuuboon ànd ak moom ci diine ji nga xam ne ba tey fa yàlla la jóge de kon it loolee kenn du leen ko topp li anna al islaama yajubbu ma qabla wa laqad alimtum te day wut dëgg-dëgg xam ngeen laqad moom ci xasam lañu koy xad rek day sëw ci waaye laam bi laa moo xasam wallahi xam ngeen wa laqad alimtum alladina ñi nga xam ne i'tadaw minkum fi sabt jéggi nañu dayoo fa ñu leen yamloo woon ci bisu sabt te mooy bañ ca nëppee jën yi suuratul Araaf boo ko laajee mu leeralal fa qulnaa lahum nu wax ni leen koonu qiradatan amru takwin fu ne koonu qiradatan ñu nekk fa saasa amul jën ak kun fayakun yàlla bu nee dara kun loolu yëpp innama amruhu ida arada shay'an an yaqulu lahu kun lu muy def fa yakun wala yamtani ñoom it kon ñu leen koonu qiradatan xaasiya ñu tekk ci suuratu Maa'ida kay boo ko jàngee xam ne loolu amul bismillah xaasiina ñu di woy koonoo nekk leen qiradatan ay golo tërd mooy golo qiradatan xaasiina ñu di woy torox wala ñu di woy sore dëgg wa yuqaalu lil kalbi ixsa cosaanam pardun la lil kalbi sore comme ni wala di wax jana xaasiin fa jaal naa nu def loolu nakaalan
musiba mbugal bu tar nakaalan li ma bayna wa niklu ba tey ci la ko al qaydu kër ki maanaam al niklu mooy mbugal bu tar al kiblu mooy jéng bu gëdday koo xam ne dafa doon ngandu weñ bu tala nakaalan maanaam muy mbugal li ma bayna yadayha ñel la ne fa kanamam wa ma xalfaha ak la ne fa gannaawam nakaalan li ma bayna yadayha wa ma xalfaha li ciitu ci moom ak la nekk ci te lu def ko ba tey maw'izatan muy waarukaay moom mbugal yooyu mu tudd ci gëmm yooyu def na lu ak waar lil muttaqina ñeel ñi nga xam ni ñoom dañoo am taqwa ragal muxaalafatu amrillahi wa amrihi